أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين maa ngi fas yéene dugg ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yéen insha Allah taala. I have a little bit of challenge. Some battery reliable. Balaa mi dee ñu ànd ziyaare Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gën gi mi ndee ki gën ñi fi am cant ak ñi ko fi amul borom tur yeeg ñi ko amul moo gën ñëpp du moromu kenn may ñëpp ci seen loxo ci loxoom la ñu nekk loolu la waxoon maam Maas Camara boo bëggee faat maam Bamba mu ne ko kii ay mayam ci ay mayam sama loxo la nekk waaw sama paa bi Sabir al Misri al Masri ñu bokk ñu dem waaye man baab bi laa doon duggee nag léegi ñoom xaw ma fan la ñu war a duggee يلا بقى ok incha allah did you get inside? Did you guys ziyar? Did you get tomorrow? Inshallah, okay. Okay, kon dama bëggoon dugg nag ziyaare waaye sama gars yi bëgguma leen woon contrainte pour ñoom ñu jaar fi ngay jaar man leen bëggoon bàyyi waaye ñoom dañ leen bëgg ma bàyyi dañuy ànd ak man nag pexe amul pexe amul dangaa jàng nii incha allah bismillah bon kon nag demeewul ko nañ ko bëgg woon ndax ñu nga àndal waaye kon beneen yoon dinañ ànd ziyaare insha allahu taala yàlla na fi yàlla yi ne képp ku bëgg a ñëw képp ku bëggoon a ñëw te ñëw ñu ngi lay teewal kon nag alhamdulillah ngi dem baabu Bilaal دول ما حدش يقدر يجي يقعد فيها. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Alright, Bab Bilal 38. Bab Bilal. وهب بلا بالوهب وانا جربه Bab Bakhiyah. Ya, mulai dari Insyaallah. Babul Bakhiyah. Donc fii mooy Babul Bakhiyah. Beneen côté mooy Babul Salaam. Fii mooy Babul Jibril. Fii mooy Babul Jibril. Babul Jibril. Babul Jibril. Fii mooy Babul Bilal.